5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Cheikh Bara Ndiaye def analyse bu am solo ca la nga xam ne moo xewoon ca tribunal bu Ndakaaru ginnaaw bi nga xamee ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñi ngi doon def confrontation moom nag yëkkati na ay kàddu di leeral la nga xam ne moo fa xewoon ci ginnaaw bi nga xamee ne ki ñuy wax Ba Assane Mesre yëkkati woon na ay kàddu di wax ne Cheikh Bara Ndiaye moo wax ne ña nekkoon ca biir tribunal ba kat ñoom ba ñuy àtte dañ faa nekkoon di fa tëdd ak di fa def loo xam ne méngoowul ak la ñu fay woote. loolee ki nga xam ne moo di Baye Assane Mesre mi nga xam ne moom lañ téye woon ci ginnaaw bi mu yëkkatee woon ay kàddu di wax ci benn sëñ daara boo xam ne dafa daa tëddee ay dongaam ñu téye ko ci loolee di ko laaj ana sëñ daara boobee moom nag loolee mu waxoon nag mujjul nekk dëgg tax rek ñu téye woon ko ba bàyyiwaat ko waaye nag moom yëkkati woon na ay kàddu di wax ne Cheikh Bara Ndiaye moo wax ne ña nekk ci biir tribunal ba daal ñoom la ñuy def méngoowul ak la ñu fay woote. Cheikh Bara Ndiaye nag daal nay leeral la nga xam ne moo xewoon ca biir tribunal ba ci ginnaaw bi nga xamee ne ña ngay amal seen confrontation moom nag ba mu demee foofee ca Walf TV di fa amal émission ma ngay leeral la nga xam ne moo fa xewoon ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak maître Alhaji Diouf mi nga xam ne moo nekk avocat Adji Sarr moom nag leeral na lépp la nga xam ne moo fa xewoon ba sax di leeral la nga xam ne moom la maître Bamba Cissé laaj Adji Sarr ci ab photo boo xam ne faru Adji Sarr bu njëkk ba moo ci nekk maître Bamba Cissé laaj ko Adji Sarr ni ko xam nga kii Adji Sarr toog daal di jaaxle taxaw ne ko yow dangaa bokk Pastef duma la tontu ndaxte kat yow dangaa ànd ak Sonko. loolee Cheikh Bara Ndiaye di wax ne daal Adji Sarr mënul tontu ci loolee ndax kat su tontoo maanaam ne xawma ko ñëwoon ko ab photo boo xam ne da cee ànd ak moom kon nag dañ koy yey moo tax mu ne mënul wax wii mënul wax non comme tontu Macky Sall ba ca 3e mandat ba loolee Cheikh Bara Ndiaye moo ko xamle. Cheikh Bara Ndiaye di wéy di xamle ne ki nga xam ne moo di Adji Sarr moom nag ma ngay wax ne bam jàkkaarloog Ousmane Sonko dafa mel ni xaru yar dafa yaru di sëgg nanguwul wax moom nag Cheikh Bara Ndiaye ma ngay wax ne ku ñuy violé maanaam ki nga xam dañ koo violé koo kee su gisee koo xam ne góor la wala sax koo xam ne moo ko violé woon dafay sori foofee wala sax mu tiit ndax day jàpp ne kat la ka daloon mën na kaa dalaat. waaw ginnaaw ki nga xam dañ koo violé nag mu gis ka violé woon toog ci kanamam mel ni koo xam ne maanaam violé wuñ ko ndax loolee yanu na maanaa loolee Cheikh Bara Ndiaye moo ko xamle di leeral lépp loo xam ne moo fa xewoon moom Cheikh Bara Ndiaye dem sax bay wax ne siis bi daa wax ne Adji Sarr summil sa weer yi mu di Maham Diallo moo ko wax Adji Sarr ne ko summil sa weer yi Adji Sarr daal di koy summi nee na Adji Sarr dafa jaaxle woon ndax xamul lan lay tontu maître El Hadj Diouf mi ànd ak moom xamul lan lay wax ñu àndulus ñoom ñaar kenn waxu ci loo xam ne lu kenn mën a xam la ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom la ñu gën a ràññee lool ci dossier bii mu di Adji Sarr ak ki nga xam ne moo di maître El Hadj Diouf mi nga xam ne moo nekk avocat Sonko. ñu wax ci leneen mu di ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna mi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy gis ci assemblée ba rek muy def ay discours yoo xam ne yu kenn ñemewul wax la moom nag démb daal nay génn di alerter di wax ne ñi ngi koy fexeel ñi ngi koy topp ñi ngi koy jéem sàkkal pexe loolee nag ñuy jiim bu antoo daal du bett kenn. loolee Guy Marius Sagna moo ko xamle di wax ne daal instant bii daal ñu ngi koy jiima sàkkal pexe bu pexe loolu antoo nag du mujjee fu baax. loolee Guy Marius Sagna moo ko xamle niki démb ñi nga xam ne daal instant bii daal ñoom ñoo koy sàkkal pexe daal mi ngi alerter Sénégal yi pour ñu teel a xam loolee ndax lu ko dal rek ñu mën a xam li xew lépp loolee la Guy Marius Sagna di xamle
moom ba nga xam ne ma ngay def ay discours yoo xam ne yu dal la ca biir assemblée ba loo xam ne kenn ñemewu koo wax moom lay wax moom Guy Marius Sagna mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci xeexal Sénégal ginnaaw bi nga xamee ne rek yàgg naa xeexal Sénégal nag dem bañ fal ko ba mu nekk ab député loolee nag nekk loo xam ne fierté Sénégal yëpp la tax ñu fal ko waaye jamono ji nag xëy na ma ngay déranger xëy na ma ngay wax loo xam ne arrangé wul ñenn ñi waaye nag moom daal ma nga yëglu di wax ne lu ko dal daal teeloon na koo wax teeloon na koo yëgle. voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci àndi beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi di ko partagé jaa ngeen jëf ci topp gi ak safar ak namoo gi jaa ngeen jëf. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonné bul ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.